abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. waaw xoolal. ñu ngi leen di ziare bu baax di leen. voilà ok waaw. di leen baal ak. tuuti ci biir ah. kilifa yi fi fekk ñu suñu voilà waajur. dëgg tuuti waaw. te daanaka bu ñu mbooloo mi lu muy bëri seen kër yi rek a tax. ndax tuuti nañu lool ci yëkkati ay doomu aadama ñu ñëw ngir ci suñu bés bii. waaye nag sant nañu yàlla ba ngeen ñu yàggee ci lislaam yar ñu ci jëflante ba ñu mën a génn ànd ak nit ñi ba nit ñi ba ñu gis ñu nawloo ñu ba tax ñu mën a bàyyi seen i itte ñëw fekk ñu ci suñu bés bii kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax ngeen yàgg suñu kanam lool ndax lii moom bu ñu doy dara dootuñu doy ndax boo génnee ba gis nit ñi wax dëgg macha allah te lépp seen jëm yee tax na ngeen xam ne lépp luñ fi jëf aw jëfit la rek ci yéen moom lépp ñu dañoo ñëw rek pour accompagner leen mottali leen waaye na ngeen xam ne lépp yéen a ko waral ñi fi teew nii nag di génération 93 ñu ànd ak Assane ci xewam bii ñu bokk ak moom lépp fas yéene ànd ak moom ba lépp yéwén te yàlla na yàlla def sëy bii nga xamante ne nii moo tax ñëpp bàyyi seen i ite ñëw fii yàlla def sëy bi barkeel lool yàlla may leen njaboot bu barkeel njaboot bi islam di tiitaroo ci bañ a tiital islam yàlla am na ko mën na ko te yàlla na ko def di sant it génération bi bu baax ndax ñëw nañu amas ñoom ñëpp bay nañu seen itte xam ne bés bi seen bés la kenn ku ne la nga nekkoon nga bàyyi ko ngir ñëw rek teewle Assane ci bés bi kon yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax ne nag xëy na wax ji dañ ko doon ubbi waaye am na ñeneen ñoo xamante ne ànd nañu ak ñoom ci dañoo am ay kàddu ci lii nga xamante ne ci lañu teew kon ñu ngi jox ku mel ni suñu nijaay président Aliou Tine mu jéem a wéyal ay cant ak ngërëm rek ci bés bi macha allah ñu ngi jégalu bu baax. siyaarat naa min bu baax rek ñaana naa ñëpp jam sako ana na ñëpp itam xada sunu borom andoona tey jik fop a waag fop micro yi waaw. a fi'ana in képp kuy nam naa den besane rek ndax itam ndooy moom i ñaana sunu borom ndooy nek rooga fokatin ne tooy gi rooga binna da aras yasam rooga fi'in feke no to talno nuun weeke refna waajur Assane itam i sant a nuun bu baax ndax fop nuuni wo gu Assane a waag na rek nuuni waag noor no ten ta ñaayang fa in itam bo heure neke wax deg fa yala meke refna xane o watanga comme no xeke lem tinina rek mbooloo ne ge a wiin we a lemo doom adama de waaga jig alal waaye wiin we waago dina jik wiin we o leŋ we dina jik ko waaga yoon fo din dong no ndigil te yoono faw no ndigil gaaga rek i waag jig mais o leŋ we jik o kiin o leŋ oxe refna meke yiite fi xaƴo o gar me to xa waralin besan rek i waralin giile manik refe ngistal na in o tin génération 93 jigee geta wañ na de geta yok na de waagule mo waaye jigee ge wañ na de yàlla mi ma tim xam na ko ka fi'a de a lema de jigee mi andoona de ka kaw me ta ɓusa jigee de no gu i refna oxe de fa in geeke andoona itam te ref ge i fi'na te ref 174 000 i xeefaan ko lool nig i xeefaan ko lool i ñaana a sunu borom nigen i fi'ana no ngente fo ngulook rek nig i ndax sunu borom ni ko tey ci fop waaye nagen no gaaga daal moom i xeɗo a sunu borom daal trooga no fe ni waag no fi'a de daal kon in way jaajëfala nuun bu baax jeglu fa nuun den kado xe ndax ka jigo war na ñeɗo lakas rek Halo. Dawda. Bismillah. Mi hay wa sifa Abdouba. Alam tanun min kilifa ge. Ni wa sifa Abdouba atangay waye kon de lem tinina rek dam kadu ge mom danaka ciotodin
to de jik ɗiyo cerande ndik ndax ge fokat na en moom te ref génération ne génération ni ko jangan te jik we adnona nada ka ñeɗanga rek garate o lema datik waye comme aussi we ɗo coto yene in soɓonoge lemna rek pour ɓaato besan hande ndik ka ref bes no baneex rek begte na in tout ndax xew jamolo waaye surtout te ref o fog na in te ref asa waaye fogala fog na fa in it ne papalem tinina ka fog na wo moƴ naada lool we tax na ta ñaaƴa we tax na également bes nan ge ke waago jiga kene xal warna de geen we kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax a baax bi ñu yàlla mayee ñu fekkee bés bu mel nii te di ñaan ñu fekkee ko ñeneen ak ñeneen ndax loolu tamit du ci am solo la waaye comme ni ko Pape waxee ñëpp mën ko seede fii képp koo ci joxoon kaddu tamit loolu la kër moo demee noonu dafay toll foo xamante ni dina am ñi yaafus dina am ñu mel ni man xaw a sàggan waaye day am toujours ñi ngànk kër gi tax muy dox moom mii si la bokk waxuma sax li muy wax ñëpp di ko dégg waaye ñi muy jokkool ci suuf di defar loolu bëri na trop kon génération bi ci turu kilifa yi parce que ñoom ñoo ñu nekk ci kanam wax nañu ba pare duñu mën a sori ci côté boobu waaye kenn ku nekk ci ñun également sëq na ak yow loo xamante ne tey bu nga joxoon wax ji mën nga ci wax fii ba suba kon Pape wax na ko loolu su amee tamit suñuy wax nit xëy na ci famille ba la ñuy xool fan la bokk ak ñan ñoo ko ngam loolu tamit lu ci am solo la su fekkoon ngeen taxawee ñeneen ñi ak seeni ay nawle su boobaa tamit dina jafe ci moom mu am beneen tànk bu dul boobu kon dafa fekk lépp rafet lépp baax fii tamit koo fi jël rek bokk la à part lii ñu dajale fii tey muy wax génération kon ku nekk aussi waroon na wax ci côté boobu waaye li am solo mooy ñu ngi leen di sant bu baax di wax ne li ñu participer tamit lu xeebu la waaye dafa jaadu ñu def ko te li ci ëpp solo mooy nit ñuy dajale mbooloo bi gis naa fi ay nit ñoo xamante ne yàlla xam na ne fii ëpp na fukki at ak juróom ba ma leen gëjee gis kon bés yu mel nii rek a ko man wala ànd bu mel nii rek a ko man kon li ëpp solo ci ànd bi surtout njëriñ li loolu def ciy feeñ kon ñu gën ci jàpp également ñii tamit di ay gor di ay wëlëre yoo xamante ni ko Assane di defee bëri noonu lañ koy defee ndax jàmm di fi am ndax aussi lu ñu gëj gisante bu ñu gisante mu mel ni ñu ngi gisee chaque jour donc loolu tamit lu am solo ñu ngi leen di gërëm bu baax li ñu fi tax a toog muy sëy bi tamit yàlla na bokk ci yi nga xamante ni yàlla bokk na ci mu gën a téyel boppam njaboot ci juddu ci gën ci juddu waaye surtout ñu topp seen i tànk yi waajur nekk ay jullit waaye jëriñ leen yàlla na bu ñu fi delluwaat ci xew loo xamante daf lay doon naqar waaye surtout ay xew yu bànneex moom ak njabootam ak ñëpp ñu nekk ci kër gi di ko ñaan également ñëpp ñu nekk génération bi loolu defe naa ni mënoon naa ko ci wax rek man mii xam ngeen ni Assane kër gi mus naa ngoor la mus naa ngoor boo ko waxee wax nooto waaye ci yëngu-yëngu jamono bokk na ci ñi ëpp njëriñ wala bokk ci ñi gën a am pas-pas ci ànd bi ñuy ànd ak ñun parce que comprendre fi jamono toll ak fi jamono war a jëm suba loolu rek ko war kon maa ngi ñaanaat bu baax di wàccee sama kàddu fii te di sant ñi ñu jiite muy génération bi ndax it soo si nekkee ñoom ñu mën a waxal seen bopp à chaque fois bu wax jotee ñu boole ci ñi bëgg nga wax loolu tamit lu jar a sant suñu borom la te ni ma koy waxee nii noonu la ko ñëpp mën a waxee fii kon ñooñu également di ñaan yàlla gën leen dëgëral ñu gën a am xel ak ubbeeku bi tax lii ñuy bokk nii mu gën a jëm kanam parce que loolu rek moo ci am solo asalaamaaleykum wa rahmatullah kon Assane mu ngi noonu dara changé wul nag ci li nakon mi ay simnal dem kaatu ñun fop geeke refna gen ñaayay itam balam le ma dara koy andoona te ta waral geeke andoona te soxla dadale bu rooga fi taxa xayam me te refa moodu bi am ñaana nan a roog no rooga yirmi min ma refna mo yantin me te refa taxa nene ka saban gol bi andoona o qolle xooxoona bo ta xool bo wara jariñum be taxa in me xayong futino jariñ wata ndax weeke ta refna xa ta refa ɓiyum gota andini na jariña ga jariña xam a fogam te xupi ndax ma doona xam na andan mi ba taxan mi sant am mene bu baax a baax sant adi wene andoona te refe xa teɓis fo weeke refna xa ɓiis ndax ma doona xam na andan mi jige gi andoona kam soxla kan ture ka fina kene sant am te bu baax a baax noonu weeke andoona rek no reeda fiyo yoona fotin a
ñun day wax dëgg sant ama noonu boppam roog ndax noonu waa defa ñëw fi o nekke ndax noonu fi danga lak weke gareero itam o wogin waa kede dara a yoona mosu nik te bis geke amin rooga kawta noonu de ta jofa paam o lenga fañ de manqué o lenga fañ de jik tolof tolof ndax wax dëgg day din weke ref na xa ɓiye de sant am din boppam roog i ñaanana bexen din nak mbus na xa leke nik gena yaqa de te xop gena xemana um bug nuun ando bo lenga rok ndeer noon pour affaire seytane xoref na o maak jimo ref o kiino karang bo masor gu warna gu lembe ona ge war jigna foge jigena andano kuna rok nang ndeeru fo maɗuf to an geke refe fañen xoref na anda ge andona te ref de faana ndax mbusna moom gena xemana gena yaqa xupi fuuf ka wina foga ya fo faap ta fewe bo tagrana jig na xotu sangum to gaga an warno faño mbusna xa leke moom a game affaire no l'islam waaye ge yaqa ndeer wiin fo kedum ka may ndax ko ge kawe fog na ya fo faap o buga roko ndeer din lema ge andona refe naaga to aduna neke njeɓatirino dong ku yoqtena ge waronga ni ngena fi'a ku refonga da o ando de fang ndax o kan o maagole o maag waage jigo o maago lakas xeya waaga jig faap o maagin waaga jigo o ndokoro maagin waa jigo ndeɓ waaye o maago ke waaga maago maag bo refna o refna te refo maagof refe na warana refit rek ge refna bo roogo jigi sante ama nuun bo paam roog asando xeke ndigen o refna andan a yoontan o dal ndax o ge'ang xani neke o xewoletin asande depuis da andona meke ta gari oxa fokatteɗan mena ta refa liggéey fotin jige ge sikna tin soɓani mana xani kam lemin njobot neke yontona xani ko waɗa ñoot nuf ndax weke fop yontona xani gu refna no din wo ɓekin no din roga kawtong da ndax o kiino muño xo ta refa Cheikh Mbaye o kiino xe muñ na xaga weke geona te yonit fop presque no metina ta sokotel o kiino xe muñ na te ɓeko jego muña jig solo ndax weke refa defo muño ci din ge andona te ref ta din ndax a reɗange o muñ kon jig kerno o mbug mun tolwa rek oxu refna ge refna soxla no kene ata ref soxla no kene mu rek bon fi ina na yoona den min kay ilo sante ama nuun bo paam roog ndax ge ken ref na fi an notin leman notin wax deg jige ndafid nuun roog rek taxit ka nuun ndax o kiino rerang fotin taxa i yite ndax o refna jiga yite tuna xewa ndiki mu soxla oxe wara maka kon nego xaga moom roog rek taxit ka nuun o tin rek oxena rafda min ta rafda nuun wax deg sante am content am weke andona de refe faktima mbine yitam mbine kama duf me rek waaye in fop yi fog na o kiino xe refnam sañnang daal gu andona feɗanang o keduf ata feɗano mi de gaga bugu ndax geke feɗaro xeke ta felong gaga refe a yoon mbino gena ngang kan te refe bo kina an geke ka toñel da ko wadda d'accord fo ten yoon da o fañ gaga waaye xeke o ando xeke ka toñel bu jik o buga yoona no te tooñi gaga xemando ko yaqa o kiin ko leman ndigil mi defañimo xe lema xam na ndigil waaye mi itam xu fi'a xam na wala o lemaam lem kam no kiin dige gam soxano kiin ndax anam de xeɗam roog boram baf ka paam bafit ka paam din bugim de o lengo xe andona ko ñaaƴ ka ñaaƴ bo o nan mbaye lemana xaminanga wala fi an ke warena fi mbin xalal xe numa roog waaw ndax nam le moodu moom waag numa xeet ndax o tin moom jig de fop jaacita reɗ yo no tin o muñola ref ina itam xeƴa waag num ndax o tin moom presque fogis adin din o te ñaƴek fop mbinne meke o kiina jirɗang se ka kaɗit kat bo hôpital bo faƴan a songa xooyo téléphone waaye mof ge mbinna xooya a warani ñak ku jiɗna meke o ɓiyof wala guta andna ref ka xasga a yeng ta commune saɗata ka bo ƴut a songa xooy i anda gaga moom o wide fop waagin sante ama nuun bo paam roog gene rek jig ɗum gem meta deni waaw Assane Dione ñu ngi leen di fay nuyoo di leen dalal ak jàmm parce que ku gis ànd bii ngeen ànd nii ànd bu déggu la bu am borom pas-pas rek ñoo ko mën ndax jamono yu ñu toll nii kenn ku ne xam na ni kenn amul jot ñi ñu ngi bàyyi seen liggéey ñi ub seen atelier ñi tëj seen magasin ngeen ñëw teewal ko ci bésam bi mu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm
ndax yi ñu toll nii moom jot am ku bàyyi sa jot yëpp ñëw ci bésam bi ñu ngi lay sant di la gërëm day mel ni rek ñun ngeen ko defal seen digganteeg moom la mais suñu digganteeg yéen la ndax bu ngeen ko sigilee rek ñun ngeen sigil jërë ngeen nakon non fa simangol non iwas no fa anon ak wasana anon ak haleni gen ijigo chante non karale ken tewna besane asan neke taref bes in neken tewtina de samro garahana non saitani afokata non Allah kanon nit maya kafader tino hena hembanda it ge andona karef no ga hembande na fak fa fede fak samta hembanan nano en ge keta hembanan nay ijigo chante non puba tajig medal tina to jige medayna asando heke yiti jigo chante ndade o te hewdi no tudel waage ñak yegay in afi anay in alembanay in aci an in sutura itam ndax sutura rek ndemo ifa iwago lembo ne hener na se imo fofotin ndi waye ategina lay in bo anda hayle lemke da dara ki ka bota min se i ando yang na njumte wage ñak no kin ndama yendi waye yegna infone teralta inde it gene isanta an go de buba jeke mbaya lemna yit o hewol be keta lemban mi fa to kam lembatin kan hane pour asan kaji go hew rek tanyela asan njame o tere fo mag asan tanyela gaga be ke ka fi anana a lembanana ayo kandin meke mbayit sante an mi buba ndawtin fa qohum yoklu feno din dara ka genwa me andona naga modu geno teji nda modu ka felanda rampalase modu felanda rampalase getalem na rehme ka kada agara to lemke okin to gelem banona kanan kan to tahajong faraw to hanye ka hel garamew anye da faw ndi mbay wage gaga nene ta lemtini nanu naga refnutin lemke rang tik do lemangan tik tahakki do kon galem na modu gamuñ na muñeran gawak dina wageran gagate jigi nda jigano muñ kat a jigano fahit o muñolene andona nig te njobotu fa muñanam o fehi to muñan din o muñolaga ndax dik gaga yoni adina negi ona muñrino non ninga nga muñra ayonal got kay ndan muñra ngero got ke kon rogo andona o te hembana samta hembanana in fop geke andona kan fi'na o lengo hegi ona samroga ci ang warsek mbod nene no ge yomna to ta lew to ta dagan jaragen jef gene rek bate gum